waaye jarul ngeen may xool de day yàgg rek mais yéen biteel yi dinaa leen naan waaw instant nag sama doole si mbuus mi la toll waaye li daal la fa neex réew mi moo neex ak neex. no. waaye Ousse anam Ousse bi nga yore woon léegi di ko naan. waaye mbuus mi wala wasaani la mi ngi fi suufu comptoir bi. xoola Ousse bu ma fontoo bul tilimal sama baar bi sànq rek laa ko bale. waaye kumba bu may jaay pataal làmmiñ maa la gën a rëy le làmmiñ foofu xam nga waaw léegi sax xoññu ko sama xarit nga dama lebal foofu benn biteel. xam nga ni nag yow duma la lebal biteel ndax yow mbuusu 200 bi rek pour nga fay ma ko dañuy dàqante ba sonn. c'est que dëkk bi metti na mais kuy jiite réew mi waroon na ma woo ma conseillé ko waaw sama woowoon dama naan ko nit ñi doo bëri si dëkk bi léegi lépp loo xam ne day rey nit na koy wàññi kon biteel yi yëpp da koy wàññi ndax sàngara si day yàgg rek mais man nu ma koy naanee moom si rey ma la jëm waaw ay tux ak ay yamba cigarette ak yooyu yëpp drogue ak yëpp nga dóor si dëkk bi ndax nit ñi wàññeeku. nit ñi bu na wàññeeku kaw mu noppa la waaw boobaa mooy loolu tuuti nit yi fay des tuuti doq nit yi fay des ni leen mën a jox liggéey. dama ni la suñ ko doon mayee sax du tax nit ñi wàññeeku ndax du ñëpp koy naan. waa lii lu mu doon. wax dëgg yàlla kumba sa waa ji dina gaadul baat bi war nga koo changé moom moo dàq naan ñëpp na ngay naan na ngay gaadee baat ku mandi da ko ne yow yaa ko war a génne ku fi indi problème yi yaa ko war a jàpp te yow yaa dàq naan ñëpp moom bu naanoo sax day mandi waaw sax day daanu rek waaw moom ñoo war a daanu nuy génne mais moom mooy daanu.